waaw xalif général dof yi duñu waxtaan ba jóge fi te duñu wax li nga xamante ni moo merloo jamono ji murid yëpp muy affaire u Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ne tudd na jumaay Touba tudd bindu mag ñi tey lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw moom xam nga li may wax ci moom rek mooy maanaam tollut ci ñun ne gone guy jàngi wax gone nag bu boolee yuut ak daanu comme saaga ndey warulaa naqari gone bu boolee yuut ak daanu comme saaga ndey warulaa naqari te Omar moom musiba Jaañ moomu ndax boo nee loolu sax boo ko waxee ni mu koy wax maanaam Omar musiba maanaam noonu laa koy mën a waxee waaye gone bu boolee yuut ak daanu yaakaar naa ne ku mu wax dara mënu koo naqari ndax moom yaakaar naa ne boo ko xoolee ay mbiram mooy dafa sottee essence boppam da wuti mbooy ndax yaakaar naa murid yi sëriñ bi toll na ci xol yi waxuma la murid rek waaye képp ku di doomu aadama rek wax ji am na fu mu la yóbbu waaye nag moom li koy may chance te di ko dimbale na na bokk foofu mel ni pitax mun fat ci kaaf rek waaye kum féngool bu soobee yàlla li may wax nii bu génnoon rek maanaam féngoog murid yi balaa àgg ñu wal ko ni dege barke maam Cheikh Fall loolu nag moo la ko xamal moo ne la may faral di wax naan ci jukkay sul ar rek la def yor fitu gaynde yor doolee ginaar kon loolu la ko waral mooy bu dee dañ koo far làqu ak fu mu mën a doon maanaam na xam ne def na musiba wax na musiba moo xam ne si nii waaye tamit musiba nga koy xaar na ñaan yàlla rek bañ a génn te fu mu jëmin na fu moom xat na daal xat na ku xat la daal fi mu ne nii moom xat na. parce que boo dee xool Tidiane sax ak ñëpp génn xaadar laayeen ñëpp a génn parce que. waaw looloo lay xam ne am mënut a am jàmm ci réew mi fi mu ne nii maanaam jàmm la mënut a am ndax ñëpp a ngi koy rëbb. waaw dof yaa ngi koy rëbb ndax man xalifa général de dof mii fi mu toll nii maa ngi koy rëbb ndax wax naa sama mbokki dof yi ak mbokki kannase ak rokkoso ak gar saare kàngaadu ñoom ñëpp fi mu toll nii kenn ku ci ne na nga saye woon da ngay gën a rakkaaju di wër nag Cheikh Omar Diagne te xam ne si nii fi mu toll nii kenn naanatul say doom waaw dof ya nekk Faan ak ya nekk Sébikotane ak ya nekk Mbaaw ñoom ñëpp fi mu toll nii kenn ku ci nekk ak ya nekk Kaolack ak ñëpp daayire dof yi nga xam ne si ni ñooy dëkk naata xuuna ak katakay na ñoom ñëpp a ngi koy wër te lii may wax nii bala ma woon a xam ne lu wér péng la nag ñu libéré ñu ko ñaari minute rek dina xam ne dof yi moom buñ paree ci ñoom nit ñi dootuñu jot ci kàttanu maam Cheikh Fall ndax fi mu toll nii yoonu murit moom képp ku ci wax te waxoo loo xam ne si nii lu waxu la moom na nga gàttal sab dox te xam fa ngay jëm na nga gàttal sab dox te xam fa ngay jëm waaw loolu dong laa ci xam nag da nga gàttal sab dox te xam fa ngay jëm ndax mënoo nekk Sénégal nee naa la nag pël bu yor ay nagam dong laa la wax de jiital ko di wëlis xol ba sedd guyu lim am ma Cheikh Rafaale ko ko may kum neex ak kum naqari ndax mu jàmm ji ndax bi sëriñ bi dem ci géej gi amul lenn benn kii boo xam ne si nii moom benn naqar bu mu am moom Cheikh Rafaal benn naqar bi sëriñ bi dem ci géej gi xam na ne moom bu demoon ci géej gi bu demee ci géej gi dina ñibbisi te mu ñibbisee njëriñ buntu dina feeñ kon moom amu ci benn naqar moom maam Cheikh Ibrahima Fall kon maanaam loolu mu garanté sëriñ bi li mu garanté sëriñ bi waaw jaajëf waaw li mu garanté sëriñ bi moo lay xamal ne émission dof yi la de ñëppay comprendre nag. waaw li mu garanté sëriñ bi moo lay xamal ne sëriñ bi du moromam kenn ndax nekk ko fa di xataraayu nekk fi naan sëriñ bi du dem daaniwut ay gàngari dafa xam ne ki mu àndal ko mat la te manqué wut te it xam na ne sëriñ bi dina dem dina ñëw ci jàmm ci kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag looloo war a xamal ne Cheikh Omar Diagne loolu muy wax noonu loolu mu wax noonu dof yi moom na ko leer na dof ay problème polémique ci biir murid yi parce que ñii yenn murid yi ñi ngi taxaw di ko défendre ñii taxaw di ñoo xam ne ñi ngi xuloo seen biir. waaw déedéet xam nga murid yi moom benn baat la ñu am mooy ku fi nekkal maam Cheikh Fall benn baat dong la ñu am murid nag buñ ne woon bàyyi leen ñu bàyyi buñ ne def leen ñu def waaye nag man dama ne li may wax di wax ñoom ñëpp dama naan kuy xeex du tàggoo ndax sa wasila doo ñëw ne ko maa ngi xeexi mu naan la demal xeexi yow kay moom xam nga lu ñu waroon def yooyu ñu doon wax ak coow yeeg yooyu yëpp da koo war a dañoo waroon ko éviter ay jàng ba mu ñëw ñu jox ko leetar bu ñëw ñu duma ko
man daal loolu laa gisoon man wala wax ji yëpp fa mu doon nii daal kenn koy yootam pitax naan ko dem ba koy jub naan ko yaa picc ma day naaw sa yaakaar tas te la nga bëggoon doo ko am dañ ko waroon a jox leetar invité ko mu ñëw ñu ñaf ko ñafale ko ñafi saf-sap waaw taal nu ñu gi bam saf-sap leetar lañ ko waroon a jox na ko Cheikh Amar Diagne waaw wax dëgg yàlla doo ko wax sax lu jëm ci loolu da nga koy jox leetar invité ko mu ñëw nga berndeel ko indi yëng ko war a am di dressé say table ba mu baax wut sa liif yu baax waaw wut sa liif yu dressé yoo xam ne ñu xam nga comme gars yi dañuy dressé moom yu kii yi nga dugal ko xelam de dal nga tegal ko xaside yoo xam ne si ni bu demee ba ci biir nga tegal ko funaanaa yooyu ñuy wax ay funaanaa nga xamal ko nag mu naan waa lii lu mu doon yaa ngi ma la boo ko tegalee xasida mu dugg ci biir tegal koy xasida nga yóbbu ko ca saal bu nu kilim wut sa beneen nag sa beneen dressé boo xam ne si ni ay xiir lay doon ci liif duma ko duma yoo xam ne si ni bu fa jugee nag information bu mën di am bu dee baax na bu dundee baax na waaye dañ naan moom kat dañ ko invité woon ay cant ñu naan lu mu wax ak lu mu def ñu teg son yi bu dee sax baax na waaye nag boo fi nekk di coow nag maanaam bu ko defee coow li moom bu ko sëriñ bi yëgee danaan na jeex sab xol di jeex ndax bu sëriñ bi nee na jeex mënoo ci dara da ngay ba bu ko defee ne dunde saw naqar danga ba mu waxee wax ja nga invité ko nag ah Cheikh Amar yow kat wax dëgg yàlla amoon nañ bis boo xam ne journée culturelle la waaw maam Cheikh Fall mii kat maam wax dëgg yàlla ñun njabootu Cheikh Fall gi ñun njabootu suñ Touba gi ñoo la invité waaw buñ ko invité bu ñëwee ñu ñuus ko waaw loolu daal laa xam ne moom buñ ko defoon moom jàmm danañ ñooy buñ ko ñuusee du mujj fenn fekk ñuus nañ ko ba pare waaye bala ñu ko ñuus sëñ bi yëg ko sëñ bi du bàyyi ñu koy ñuus nga xam ne buñ ko ñuusee du day ëpp xam nga murit Ndakaar yi moom seeni ñuus xajul ci kenn sakamtuma yu Touba yeeg yu Kaolack yeeg yu Sébikotane yeeg yu Mbaaw yi waaw yooyu yu Njaaréem yeeg yu Mbuur yi waaye yooyu yëpp nag boo ko xoolee nag buñ ko joxoon leetar mu ñëw rek wax ji jeex man daal loolu laa bëggoon waaye nag wax jeeg ngawte ji moom dañu mel ni ñun li ñuy def ñoruñu ah waaw xam nga li ma la wax da nga koy jox da nga koy éviter mais sëñ Bara Ndiaye mi dugg ci affaire bi yow di xas sëñ waaw kooku dafa bëgg leneen lu dul sëriñ bi ndax boo bëggee leneen lu dul sëriñ bi moom leneen lu dul sëriñ bi donc nee naa ku def lu defo ku def lu defu am lu defu ku def lu defuwul nag ñu def lu defuwut ndax moom maanaam ci jëm boppam ñenn ñi nga xam ne dañuy jóg di jaamu xërëm yi ñii di jóg di jaamu ñi nga xam ne si ni moom mooy am na ñoo xam ne waxuma la dara rek ci gàttal seeni soxna dong bu ne la woon bu ñu dem Touba duñ dem Touba waaw dëgg la ah waaw ngir lan ngir poñ waaw waaye léegi nag maanaam yow nan ngay mën a doonee ne am murid nga yow ci ñu bopp am leneen lu la tax a jóg lu dul sëriñ bi buñ waxee ci sëriñ bi nee naa boo demee ci dëkk fekk ñu def yaramu neen defal yaramu neen dégg nga waaye man ay Cheikh Bara ay ñeneen ak ñeneen yooyu yëpp taxuñu maa jóg waaye nag maanaam bu fekkee ne sëriñ bee la ñor bu ko booleeg dara ndax sëriñ bi ci xol li sëñ Modou Kara dama ko sant ci benn côté ndax danaan foo ko fekk rek sëñ Bamba rek ku tedd ki rek sëñ Bamba rek waaye mosu koo booleeg dara mosu koo booleeg dara ak moom nu mu mën a mel ak luñ ko mën a waxal rek sëñ bi rek ak loo ko mën a lu mën a doon loo ko mën a naxeek sëriñ bi rek nga koy mën a ndax waaye ay Cheikh Bara ak yooyu yëpp man daal dama ne kenn ku ci ne la ngay jaamu da leen a fekk si la ngay jaamu muy sëriñ bi ndax man mi toppal sëriñ bi man mi maa ngi nii tey ji lu ma bëgg dama koy am yow mi nga xam ne si ni yaa ngi ci la nekk la nga bëgg danga koy am waaye nee naa la man buñ jëloon éviter rek ku def lu defut ñu éviter la duma la ndax am na kilifa goo xam ne si ni li may wax dégg nañ ko am na ñu ko fekke nee naa kilifa ga nga xam ne waxoon na lu ci yoonu murid la mu waroon wax dañ koo éviter ban ko éviter ba mu ñëwee dañ koo duma dégg nga gone bu fekkee ne daf laa tooñ te mënoo daw da ngay fexe ba da ngay fexe ba yónnee ko ñaar fukk da gone nga ba nga xamee ne ñoo fekk na mag muy julli mu ruux ko mag ma da ko fittasu ba mu ko fittasoo ba mu jullee ba pare daal koy may ñaar fukk ba kooku xam nga duma na ko dumay secret bu gisaatee keneen da koy ruux léegi nag kooku da koy duma léegi nag dañu war a def nañ jël baatub éviter ku wax ci yoonu murid loo xam ne waroo koo wax ñu jox leen carte invitation na la dañ la nangam yàlla nag buñ ko dégg nag xam naa ne invitation yi xam naa ne nag gars yi dañ ko bàyyi xel ku la joxati daal fexeel ba jox ko carte ku waxati lu waxul daal éviter ko rek waaw ak ku mën a doon nag ndax fi mu toll nii ki fi nekkal ki nga xam ne mooy président de la république xam na kan mooy Serigne Touba bu caaxaan jeexee bu dëgg des korog suuru vote ba ban ca génnee ban ca génnee wàllu Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall dara desutu ci kon maanaam mën naa ne ku bëgg jàmm wala nga bëgg daraja wala pouvoir xam nga lan mooy sëñ Touba xam nga kan mooy. gëm nga ne Cheikh Omar Diagne gars yi état bi da ko jàppale ci li muy wax. non xam nga ñeneen ñi ngi koy wax quoi. xam nga loolu boo bëggee dégg-dëgg olof yi dañu ne
lu ne ca biteel ba rek kay saf ca saañ ba te ku boot bukki xaj baw la waaw waaye nag xaj na état moom am na lu muy daw état moom mënu koo jël jébbal ko murid ne duma leen ko état du ko def waaye murid yi ñoom ñoo war a jël seen technique bopp fexe ba yoot ko ndax yow tey ji boo bëggoon a yoot am muus ba jàpp ko da nga ko yoot waaye yow moom buñ ko bëggee jàpp te man noonu buñ ma joxoon man mii xel bi nga xam ne man moom laa yor man dama koy éviter su ma ko éviter bu ñëwee ma ñu duma ko waaw ñu duma ko wax ji jeex ah déedéet lii laa yor dégg nga yaa ngi may dégg waaw looloo fi ne mais jërëjëf Diop kontaan nañ waaw nu ma koy waxaatee sax Africa Presse 24 Africa Presse 24 waaw jaxase mélangé 24 jaxase mélangé 24 tout Baye Fall la jaxase mélangé 24 jaxase mélangé 24 nag mooy dama ciy delluwaat rek jaxase mélangé 24 kon maa ko ci dolli mooy jaxase mélangé 24 bi mooy kenn ku ci ne la nga sol yaa xam muy bu la baxa bu la noir bees moroog lépp ak lu mu mën a doon ak noir et blanc ak lu mu mën a doon ak njaxas boo mën a sol daal kenn leen supporté muy maam Cheikh Fall kon daal moom comme ñooñu di wax noonu muy ay Cheikh Amar Diagne ak yooyu jaay cere daal fa laa la ja safe waaw yaa ngi dégg bu fekkoon dafa ñëw fii wax ko moom dina xam ne si nii gars yi seen digisement yi bu wute na waaye seen jëf ji bokk la seen jëf ji benn la seen digisement yi mën naa wute waaye seen jëf jëpp benn la mooy Cheikh Fall la ñuy supporté te dara ñoru leen nag loolu maam Cheikh Fall muy góor muy jigéen mag ak ndaw Cheikh Fall la ñuy sàkku ku dul maam Cheikh Fall nag sàkkuñu ko waaye nag loo fi mën di gis digisement bu nit ñi mën a sol kenn dong nga la ñuy supporté muy Cheikh Fall stade bee boo fa demoon ñaari couleur a fay nekk ñu doon ay Sénégal supporté kenn ku ci nekk équipe ba nga yaakaar waaye fii digisement boo fi mën di gis Cheikh Fall dong leen ñor ku dul Cheikh Fall ñoru leen lu dul maam Cheikh Fall bëgguñu ko te billaahi wallaahi wa taalaahi bala ngaa gëm li ma la wax keneen ñëw fi fekk gars yi ni ñu wutee ci col ba nga wax maam Cheikh Fall loo ko war ta wax bu fekk Cheikh Fall dinañ jël kàddu gi ñuus la ci ñuusi maa njaago yoo xam ne ni bu boobaa boo fi jugee li nga xam ne ku boo déggatee fu ñu wax ci Cheikh Fall dara da nga ko bàyyi xel bu baax a baax ndax Cheikh Fall du moromum kenn nee naa la pël bu jiital ay ndagam di wëlis xol ba sedd lam am maam Cheikh Fall ko may koo mën di gis mu sarse am magasin am yor ay oto muy kilim ko bu bëggee jàmm na gëm maam Cheikh Fall te xam ne lim am Cheikh Fall ko may loolu maam Cheikh Fall du maam Cheikh Fall ndax boo ko xoolee Cheikh Fall doonul koo xam ne waya boo xam ne ndax lu mu yor da koo teg ci këyit muy titre foncier booy damay yegg ci sa kaw yaay Cheikh Fall lim am da koo jënd def ko titre foncier xam nga li ma la wax kon looloo lay xamal ne maam Cheikh Fall noobul la te bokkut ak gaa yi ba muy jóg booba gaa yaa ngay nelaw dégg nga ma la wax mooy toxaram ba mban gi dëj dëpp gi wekk wóolu gi mooy maam Cheikh Ibra Fall kon képp koo gis ne yaa ngi jéem a am lenn benn xemmamte bu dul xemmante bu rafet nga koy xool ci maam Cheikh Ibra Fall yaa ngi ci loo xam ne si ni waru la xam nga li ma la wax yaa ngi ci lu la warul kon yow Baye Fall baamtuwaatal ko fas yi loolu lay laaj baamtuwaatal dégg nga kon nañ ko bàyyi xel te xam ne maam Cheikh Ibra Fall du gone kenn maam Cheikh Ibra Fall ku silwise la sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar laa wax damaa mas a nettali na ma sa maam Cheikh Ibra Fall dafa amoon gaynde fii ci Ndar sëñ Modou Abdoulaye moo ma ko nettali nee na amoon na gaynde ca Ndar nee na bi nga xamee ne si nii dem nañ ba gaynde gi di sab waxtu nee na ñu yoon gouverneur daal di yónnee daal ne boo leen demee nee leen ko gaynde gaw ko dañ koo soxla boobu nee na boobu moog sëñ Modou Moussa Fall ñoo fa nekk waaye nee na ban ñëwee ban gouverneur yónnee ndaw ba mu ñëwee nee na ban ko waxee gaynde gi dana leen bu amee fu ñu ko def mu jël gaynde gi jox leen ko kon ca laa xamoon na maam Cheikh Ibra Fall amoon na gaynde te newoon na ma sa maam Cheikh Ibra Fall amoon na ñetti bitig ci Ndar bi sëñ bi nekkee ci géej gi bitig yooyu lu ci jógee rek Cheikh Ibra Fall sëñ Bamba la koy yónnee lu ci jógee rek sëñ Bamba la koy yónnee Baye Fall nag war naa bàyyi naan damay barkeelu moom ñàkk Pastef ak leneen ci yoonu Baye Fall du barkeelu da ngay wëkk say poos maanaam yor li nga yor nga jaayante ko ci Cheikh Ibra Fall ndax ki nga xam ne kat mooy sëñ Amdi Moodu Mbenda ndax sëñ Modou Abdoulaye neewoon na ma yoonu murid amul retraite ndax saa boo ci demee fekk ku la mag wala ku la mat bàyyi ndax yoon yu amul retraite de fekk ci ku la mat bàyyi mën laa jur gën laa sawar kon nga xam ne si ni yoon yu am na ci ne mag du sëgg fu dara nekkut ku fi am jàmm ak tey jii maam Cheikh Ibra Fall la moo la ko may est-ce que dégg nga ma la wax Cheikh Ibra Fall dong moo fi indi lii xoolal nos gii ngay gis
ak tawfiq gi ngay gis ak jàmm gi ngay gis maam Cheikh Fall ko fi indi te musta soxla dara nag musta bëgg dara lu dul liggéeyal sëriñ bi lu dul liggéeyal sëriñ bi maam Cheikh Fall musu koo soxla kon ab Baye Fall fu mu nekk daa war am fulla am fayda am pësteef ab Baye Fall kenn waru koo yeb ku dul ab Baye Fall doo Baye Fall ku fi indi Baye Fall mooy Cheikh Ibra Fall te mooy borom Baye Fall képp nag koo xam ne si niin am nga lenn looy wax nag lu jëm ci Baye Fall bul lembal bul jadd bul nuuju demal ba ci ki fi yoral Cheikh Ibra Fall nga ne ko nangam ak nangam su laajee teral dinañ la teral bu laajee dumaat dinañ la duma ñaar yooyu doo nga fi nekk roy ak romb mooy ñaari raay raagu njëkk gi mooy roy raagu mujj gi mooy romb loo bëggut njël nag boo ci dul lekk jërul nga koy xebal borom ndax bu doon yow rek du jeex jërul nga naan toog gi sam na xorom kon moom ñoom ñooñu ay Cheikh Omar Diagne ak yooyu noonu dañoo nekk ci kilim yi sedd ñuy wax rek suñu génnee ñu duma leen waaye nag buñ leen évité woon ñu ñëw ñu mën leen a duma waaye fi mu toll nii duñ leen mën a évité ndax boo leen évité ñu ne duma yan dof ba wax moo tax luñ mën a dem wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu ba demee nag jàmm ñoo ngi ci ban at 2024 Africa 24 Baye Fall tout Baye Fall kon nañu xam ne sëriñ bi moo fi nekk bu demaan ba Mali bu wootee ñu fekk ko fa nañu góorgóor te xam ne loolu sëriñ bi du sëriñ bi tugum xëccool man la yemut ak kenn raw kursu ndoowut rawandoo wut waaye amul kenn koo xam ne kuy seen pëndam amut barke maam Cheikh Fall yàlla ñu yàlla defal jàmm Cheikh dafa raw na leen Fall jàmm ak salaam rek waaw Cheikh dafa raw na leen Fall Cheikh dafa raw na leen Fall te jiitu leen maam Cheikh Fall Cheikh dafa lii du neen Fall Cheikh dafa lii du neen Fall yàlla la maam Cheikh Fall Cheikh dafa lii du neen Fall yàlla la maam Ibra Fall sori maam Sëñ Njaay génn góor yabu la yaa di maam Cheikh Fall góor gi dañuy dëgg ci Cheikh Fall fi ne nii boo xoolee ba ñëw am ba baax nag kon mu joote doom lu jur jox Cheikh Ibra lu judd gëm Cheikh Fall Cheikh Fall fi nekk abo bi rek fi nekk barke Cheikh Modou Moussa Fall mu ngi ñaan doole Cheikh Modou Moussa Fall sa liggéey bi yàlla ko sama borom barke alañ ko teew nii ko teewee at yu bëree bëri ci barke maam Cheikh Fall ma wax ak yow sët laa ci kër gi maam Dibri Ka ma ne kon fii ngay kàddu ngay dégg gis nii la ko sama Cheikh Fall joxoon mu dëkk ci kàddu gi ginnaaw moom sëñ Abdou Sakkoor man fii mooy sama 16 maa Ibrahima Kane mooy sama maam Ibrahima Kane mu kooku moo tax ko for maam Cheikh Fall suñu topp ci penk la wàcceeb liggéey moo fekkoon njaarim Dibri Ka moo dëkkoon ci kàddu gi ak i njabootam bu jógee fa ñëw kër Cheikh Fall gi liggéey kër gi ñoo ko yor dima ba ci ñun njaboot gi ana ko ba seen jëm Fall mi ci kër gi ak ñoom maam Gunda maam Saalum yi dimanche dañoo toog fi ñu barab bi ànd ko Baye Fall yi am na année boo xam ne ci la Baye Fall wàcc liggéey ak sax man defoon bi ko xamee ak seen jëm ba mu nelawee matul weer barke Cheikh Fall li may ma xamoon ku ci nekk dafa bu ci nekk bul tiit bul ragal bul yox-yoxi gëmmal Cheikh Fall te wóolu ko nee na ku am maa la may ku ñàkk maa la xarab te maa gën a gaaw melax lépp Cheikh Fall la yëngu dal lépp Cheikh Fall yam ci Fall ba yam teelam ci Fall far rek abori jaar rek da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.